asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. tey nag ci mbirum jaaru lay ñëw ak yéen muy jaaru xaalis jaaru aqiiqa nga xam ne bëri na lu ñuy gis ñu koy joxe ci internet bi wala ñu koy defal ay nit te dama leen di wax benn mbir rek mooy nit balaa muy jëfandikoo dara balaa nga sol yére war ngaa sangu ba set sa yaram set nga doog sol yére yu set ndax nit ki mënoo tëb tëb ba takk jaaro te jaaro bi àndu takk nga war a mën a raxas sa yaram. war naa ànd ak ay sangat war naa ànd ak tam mbir mooy takk bu fekkee nit ki bëggul takk itam war a mën a am lu muy sangoo loo xam ne dana ko mën a dimbale bu fekkee ne yaramam dafa tilim si ay cat si ay làmmiñ si ay bët si ay def-def ndax dañoo nekk dund si jamono joo xam ne jamono jooju la nit ñi dañ lay teg bët nit ñi dañuy wax si yow lu bari nit ñi itam yenn saa ñu jug di def ay mbir si yow te loolu mënoo si dara nit buy jug di dem fenn di la def dara wala ñu lay gémmiñu wala ñu lay catu yow loolu doo ko mën a yëg. waaye nag nga protéger sa bopp li ngeen gis nii nag tey yàgg naa leen jox ay secret jaaro di leen jox ay secret ngeen koy defal seen bopp waaye lii lu ñuy liggéey la loo xam ne dañ koy liggéey si turu nit ki ak turu yaayam nekkul nag mbir moo xam ne da nga koy takk ku la neex nga àl ko lii bu ñu ko liggéeyee sa tur lañ koy liggéey te yow rek yaa ko mën a jëfandikoo tam à part yow sa doom tam mën na ko jëfandikoo ëllëg bés boo génnee àddina itam ki nga meññi mën na ko jëfandikoo mu ànd ak nag tam li ngeen gis noonu. bu fekkee nit ki bëgg naa takk ñu jox ko mu takk bu fekkee ne bëggut a takk itam ñu remplacer ko ak tam lu muy sango kon loolu yaakaar naa ne leer na non seulement daf lay aar daf lay musal si cat musal si lamañ musal si bët ak def-def te lii bépp nit boo xam ne góorgóorlu na ba am ko incha allah na la leer ne képp ku repp rek mooy jóg si yow naan da lay liggéey wala da lay catu wala da lay gémmiñ wala da lay jéem a pexeel wallaahi la azim incha allah ndax dañ koy liggéey si ayo yu bëri. man yakkaadu lazina kafaru wa raddallahu lazina kafaru bi ghayzihim la yanaalu xayran dañ koy liggéey si wen yakkaadu dañ koy liggéey si Fatiha dañ koy liggéey si sooratu Yusufa si benn xaatim dañ koy liggéey si mulku Suleymaan dañ koy liggéey si anam yu bëree bari dañ koy liggéey tam si karawu gëlëm ak ay yeneen mbir yoo xam ne dañ ko siy def kon lii lu am solo la képp koo xam ne ittoo na ko te soxla ko dina la aar dana la ubbi say buntu wërsëg dana la dimbale ba kenn du la mën a yàqal si lépp loo mën a nekk moo xam liggéey la moo xam nga nekk si benn mbir di si ne wala sëy wala lu mënti doon incha allah kon képp koo xam ne soxla na ko rek bu ngeen ma wooyee jotu leen ma bàyyi la ma message si whatsapp bi xam naa ne du ma xat-xat incha allah rabi danaa ko liir te di jéggulu ñi nga xam ne dañuy oote yenn saa yi duñ ma jot dañuy xaw a jàpp rek waaye bu neexee yàlla yonent bi incha allah rabi képp ku ma woo jotoo ma rek boo ma bàyyi la message si whatsapp bi danaa ko liir kenn képp ku ko soxla te mu yitteel ko na ma envoyé message na ma sëñ bi man kat si jaaro bi laa soxla woon nii expliqué ma ay mbiram yëpp bu ko defee incha allah ñu mën leen see taxawu incha allah comme li ma leen ko waxee léegi day ànd tam ak ay sangat man su may defal nit dama lay defalaale jaaro defalaale tam lépp lu muy àndal si biir incha allah kon tey loolu laa leen fas yéene indi ñu ngi yem fii yal na yàlla aar ñu sàmm ñu ñëpp ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah